Salut, Univers Polyglotte éducation chaîne la boo xam ne c'est dédié à l'informatique. Si biir chaîne bi dañuy utiliser langue yu bëri nationale comme langue internationale pour faciliter compréhension et apprenage mais yi ñuy gën a utiliser olof la ak français ak en fonction si demande utilisateur yi wala internaute yi. Bon, avant toute chose, quand on parle d'informatique on parle généralement d'ordinateur parce que moom la ñuy utiliser mooy outil bi ñuy utiliser pour mën a manipuler ay données c'est-à-dire pour am accès internet ak lépp lu mën doon la plupart des cas. Bon ci tuto bi ci la ñuy wax ci ordinateur portable ak ordinateur fixe PC. Nous allons commencer. Bon, initiation de base à l'informatique bi ñu njëkk attaqué mooy matériel ou hardware anglais moo koy wax hardware français noonu matériel. Matériel quatre grandes parties la am ordinateur PC le tudd wala ordinateur de bureau wala ordinateur fixe pour ñenn ñi. On a quatre grandes parties. Benn bi mooy unité centrale mooy numéro 1 bi, deuxième bi mooy écran, troisième bi mooy clavier, quatrième bi mooy souris. Unité centrale moom mën nañ ni moom mooy cerveau ordinateur bi c'est-à-dire que ordinateur bi c'est un ensemble mais unité centrale moom mooy regrouper lépp lu disque dur, carte mère, lecteur CD, lecteur DVD lépp daal en quelque sorte c'est-à-dire que ni données yëpp moom moo koy englobé. Deuxième mooy écran moo ñu permettre pour ñu gis li ñuy liggéey lépp lu ñuy dugal si ordinateur bi écran moo ñu permettre pour ñu gis ko. Troisième bi mooy clavier bi day permettre ñu dugal ay données ci ordinateur bi. Quatrième bi bon dañ ko mooy souris dañ ko créer pour muy dimbali clavier pour dugal ay données genre raccourci clavier la. Ordinateur portable c'est pareil entre anglais di ko wax laptop. Bon différence ordinateur portable ordinateur fixe ordinateur portable dafa am batterie intégrée c'est-à-dire que boo ko chargé ba mu fees boo neexee mën nga ko jël nga déplacé wu fu la neex di ci liggéey parce que moom dafa am autonomie boppam day emmagasiner courant pour mën a liggéey laps de temps ça dépend ordinateur 3 heures de temps 4 heures c'est en fonction de autonomie. Bon pour ordinateur portable écran moo nekk nii clavier moo nekk nii souris moo nekk nii. Souris bi pour manipuler ko da ngay teg sa baaraam rek ngay def nii boo demee gauche mu dem gauche baaraam bi ngay manipuler espace rectangle bi kese ngay utiliser pour souris bi. Bon lii branchement wu ordinateur fixe la ou PC ordinateur de bureau pour ñenn ñi. Numéro 1 bi moo dem ak numéro 1 bi. Numéro 1 bii nii moo jëm ci ginnaaw unité centrale bi c'est-à-dire boo xoolee ginnaaw unité centrale am na lu mel ni lu fa mën dugg. 2 bi moo jëm ci courant secteur soit bu dee ci bureau la bu dee fu ñu mënti ne bu dee ci kër gi la moo jëm ci courant secteur mooy 2 bi moo nekk nii. Numéro 3 bi moo jëm ci unité centrale numéro 4 bi moo jëm ci écran bi. Bii mooy permettre pour ñuy gis ça veut dire que ni câble VGA la moom mooy permettre mooy afficher mooy câble bi afficher ay informations ci ordinateur 3 ak 4 bi benn bi ci unité centrale benn bi ci écran bi. 5 bi mooy clavier ak souris ñoom ñaar bon port USB moo leen di port USB ou câble USB moom moo leen di alimenter moo nekk nii. D'habitude ci ginnaaw unité centrale bi la ñu di branché wala ci kanam ci ginnaaw am na yu fay nekk ci kanam am na yu fay nekk bii suñu cas benn moo nekk ci kanam moom moo ñu permettre pour ñuy charger ay ordinateur ay téléphone Bamba CPU yëpp. Bon lii mooy port yi nekk ci ginnaaw unité centrale bii ñuy njëkk jot numéro 1 bi ci kaw mooy port USB ak câble USB moom la ñuy wax d'habitude Bamba fépp. Deuxième bi mooy PS2 port PS2 ak câble PS2 ci ordinateur yi njëkkee la ne moo ñu daan permettre fu ñuy brancher clavier ak souris ci ordinateur yi njëkkee ordinateur IBM. USB moo nekkaat nii. 3 bi mooy les ports parallèles port série ak port VGA moom yii day permettre pour ñu afficher c'est-à-dire que ni moom bu ñu bëggee écran afficher ay données ci écran moom lañu câble yi la ñuy utiliser la plupart bi ñuy utiliser VGA bi la mooy bu bleu bi moom la ñuy gën a utiliser. moom mooy relier unité centrale ak écran. 4 mooy les ports USB
port USB dafa am 2.0 ak 3.0 seen différence mooy d'habitude 3.0 yi day bleu 3.0 boo xoolee charge mooy gën a gaaw boo branché 3.0 branché 2.0 bee mooy gën a fees que bii parce que données yi transmettre bokkul bee moo gën a gaaw 5 bi mooy câble Ethernet RJ45 moom mooy permettre pour ñu am connexion internet 6 mooy les enceintes mooy lépp lu gérer micro ak haut-parleur. Bon, quel que soit l'ordinateur bu ñu mun ci am on a deux types de clavier le clavier AZERTY français ak QWERTY anglais seen différence mooy boo amee AZERTY normal la A la B la C la mais bu dee QWERTY anglais la c'est-à-dire que ne boo bësee A Q la lay jox soo bësee Q A la lay jox soo bësee W mu jox la Z boo bësee Z mu jox la W soo bësee M boo am nekkee QWERTY boo bësee M du la jox M virgule la lay jox wala point virgule ça dépend moo nekk nii sax couleur yi nii si boo leen defee si couleur yi di ngeen comprendre. Bon ñu attaqué souris ordinateur souris ordinateur fixe wala PC 3 parties la am clic gauche mooy bu jaune bi bu weex bi clic droite mooy bu jaune bi bleu bi mooy roulette clic gauche moo ñu permettre pour ñu sélectionner pour ñu ubbi lépp lu ñu bëgg c'est-à-dire que bu dee dañoo bëgg déplacer benn élément dañuy téye clic gauche ñu déplacer ñu pousse suñu loxo ak souris bi mu déplacer ko su dee dañ ko bëgg ubbi dañuy def double clic tac clic simultané clic droite menu contextuel la c'est-à-dire que ni clic droit à chaque fois bu ñu ko utilisé dafa am benn menu bi affiché bu ñuy laaj loolu lañ bëgg def comme par exemple bu dee dañoo bëgg lire son ñu am 5 lecteurs bu ñu defee clic droit ci son bi dañuy laaj ban lecteur lañ ko bëgg lire ñooy xool bu ñu neexee jël VLC média player neexee jël zoom ça dépend léegi roulette bi importance am pour nga xam ko mooy boo nekkee ci document wala nga nekk ci PDF boo ko poussé da lay permettre pour ngeen naviguer ci page bi da ngay yéeg di wàcc en même temps li ci topp mooy souris laptop wala ordinateur portable moom espace bi kese la ñu réserver pour souris mooy rectangle bi bii mooy fii mooy clic gauche bii mooy clic droite fii mooy souris mooy fi ñuy manipuler sa baaraam ngay teg rek di déplacer wu gauche ak droite sa baaraam boo defee nii mu dem gauche nga def nii mu dem droite boo bëggee def clic gauche da ngay cliquer fii nga téye boo bëggee def clic droite nga gës ça dépend. Bon lii mooy pointeur yi forme yi ñu mën a jël la plupart des cas bi la ñuy am à chaque fois machine bi ubbeekoo moom laa yoon ni sax si écran bi bii pour def recherche la boo lancé recherche machine bi buy def recherche nga bëgg lancer du bëri te indil bi pour wane la mi ngi def recherche nga patiente tuuti bii pour déplacer la par exemple bu dee da ngay utiliser Word wala Excel wala Access nga sélectionné tableau boo ko bëggee déplacer nga koy sélectionné nga teg si catu tableau bi boo tegee rek bu jëlee forme bi boo déplacé day ànd ak moom yeneen yëpp. Bon pare nañ ci matériel maintenant dañuy attaquer software ou logiciel. Bon pour logiciel yi 3 grandes catégories lañu am premier bi mooy le BIOS logiciel la boo xam ni carte mère lay wàccaaleel moom mooy gérer lépp luy bopp bi configuration carte mère c'est-à-dire que ni machine bi ñëw du am système c'est-à-dire que si BIOS bi ngay mën jaar pour installer système BIOS carte mère mooy BIOS existe on a Ami BIOS on a Phoenix on a OL BIOS y en a d'autres aussi am na ay antivirus antivirus yoo xam ñoo créé seen propre BIOS y en a énormément. Bon beneen catégorie mooy système d'exploitation moo ñu permet pour ñu am accès ci ordinateur c'est-à-dire que mën nañ jël ordinateur branché lépp câble yëpp normal bu ñu amul système bu ñu am accès ci ordinateur bi. Bon système yi existé Windows am na yu existé avant XP y avait Vista am na yu bëri mais XP lañ commencé on a Windows XP Windows 7 Windows 8 Windows 8.1 Windows 10 Mac OS ñoom ñooy defar MacBook mooy waa Apple Linux ñoom système libre la boo xam ne da ngay dem internet mën nga ko télécharger c'est libre et ouvert moom distribution Ubuntu Kali Linux Backtrack ñoom ñëpp ci Linux lañ bokk c'est-à-dire ay système la yoo xam ne mu nga dem internet nga télécharger ko utiliser ko
différence am ak Windows mooy Windows c'est payant, P c'est libre et gratuit. Les logiciels applicatifs bu ñu amee accès ci système maintenant pour def ay tâches yu spécifiques dañuy soxla logiciel applicatif moom la ñuy woowee application ci yenn téléphone yi. Comme par exemple dañ ma envoyé document PDF cours par exemple cours PDF ordinateur bi ma ko envoyé du ma ko mun ibbi tant que aw ma logiciel buy lire PDF. c'est-à-dire soit damay dem bu dee téléphone la damay dem Play Store ba télécharger par exemple Adobe Reader wala lecteur PDF pour mun ko lire. bu dee ci ordinateur bi bu dee Windows 10 Edge moom par défaut day ubbi ay document n'importe quel document PDF da koy ubbi. Edge mooy navigateur bi wàcc ak Windows 10. wala laa bu la neexee nga dem télécharger Adobe Reader Fox Reader bu la neex pour mun ko ubbi. lecteur Media Player lecteur la boo xam ne day lire vidéo day lire audio ça veut dire day lire audio ça veut dire ne lecteur bi dafa complet. am na yenn format yoo xam ne sax yeneen lecteur duñ ko jël moom da koy jël en charge moom am na possible pour télécharger ay documents mun na télécharger ay son lépp logiciel bu complet la en quelque sorte. bon Word logiciel de traitement de texte la Excel logiciel de tableur calcul lépp et cetera. maintenant pour fay ordinateur ak pour taal ordinateur buy tàkk dafa am processus bu muy def moo tax mooy waral dalay may quelque temps avant moo tàkk dafa am temps bu muy durer avant muy tàkk parce que dafa am ay processus day def ay calcul pour tàkk ay processus bu muy def muy tàkk moo lay def pour fay. c'est-à-dire ne pour taal ordinateur image bi nekk à gauche da ngay kanamu unité centrale bi boo bës am na bouton bu da ngay bës bàyyi ça dépend unité centrale da ngay bës bàyyi mu taax nga bës écran mu taax. bu dee ordinateur portable ci clavier bi ci kaw am na bouton bu fay ne soit ci côté yi lay ne wala ci ginnaaw ordinateur portable bi ça dépend moom tam bouton am d'habitude ñi lay ne da ngay bës mu taax. bu dee ordinateur portable soxlawul taal écran parce que bouton bi gérer unité centrale bi mooy gérer écran bi bu dee ordinateur portable mais bu dee ordinateur fixe il faut nga taal écran bi taal unité centrale bu dee taal parce que ñoom ñaari composants yi bokkul la. bon pour fay ordinateur kenn du fay ordinateur fi ñu koy taalee d'abord bouton bi taal kese la du fay ordinateur parce que processus bi muy def la. ordinateur boo ko forcé fay ko mun na yàq. pour fay ordinateur ñaari méthodes yi lañ jël da ngay bës am na boo xoolee sa clavier am na bouton Windows bu si ne bouton Windows nii lay mel à gauche nii soit day nekk ci clavier wala mu nekk ci bu dee Windows 10 nga wala Windows 7 sax dafay ne soo bësee am na benn menu bi affiché genre bu mel nii am na fu ñuy def arrêté nga bës ci arrêté mu fay nga xaar mu fay moom day fayal boppam. pour mais écran bi moom yaa koy fay après bu dee ordinateur fixe la. maintenant l'autre méthode mooy da ngay fermer fenêtre yi ubbeeku yëpp nga téye Alt bës F4 bàyyi fenêtre bu mel nii dina ubbeeku su ubbeekoo am na fu mu lay bindal arrêté nga bës arrêté mu fay. C'est fini, merci de votre compréhension.